dal leen ak jàmm éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2025 Sénégal Malawi Sénégal ñeent Malawi 0 sama naataango yi kontaan bu baax a baax ci score boobule sama naataango bi di Walfadjri ne confiance retrouvée bëggati na kontaan naa ci Lion du Sénégal gannaaw bi mu gagné démb wone seen manin sama naataango bi di journal Le Quotidien ne Pape Thiaw enflammé na la tanière nu mu commencé baax na jox naa ko 10 sur 10 Pape Thiaw tire son épingle du jeu laas loolu la wax waaw ñu ngi ko doon xaar kon jot na kon réussir test bi sama naataango bi di L'Observateur ne gàcce ngaalama ci wàllu wule bés bi la journée man lu may wax mooy Thiaw sa xiir ndaxte démb gars yi daf leen door ñu Thiaw ba ñu daw 4-0 sama naataango bi di journal Sud Quotidien jël si na ci yëf yi ne waaw waxante dëgg Sénégal démb jot na réussir lu ñuy woowee carton plein ci match contre le Malawi 4-0 mu am succès boo xamante ni succès bu am solo la gannaaw kon bi ñu remplacé Aliou Cissé sama naataango ne démb nag tax na public bu Sénégal bi mu xewoon équipe nationale réconcilié na bu baax a baax ak équipe bi démb gannaaw bi ñu enchaîné bi sama naataango ne loolu nag permettre na Sénégal fekkati kon Burkina Faso ci kaw classement bi sama naataango ne Boulaye Dia retour marquant ndaxte dugal na démb Nicolas Jackson moom itam def na jàlloore bu baax a baax sama naataango bi di journal Le Quotidien gi ne nag Pape Thiaw yow coach des Lions intérimaire wax ñu noo def dóor waa Malawi wax ma ko mu ne waaw te yëf yi métti woon na au début te waa Malawi bëggu ñoon jouer dañoo regroupé woon seen camp waaye nag yàlla def na ci ndox mu sedd gannaaw bi ñu amee carton rouge ci lañ profito système bi ma leen wax mooy ma ne leen man Pape Thiaw lu ma bëgg mooy joueur bu offensif yox-yox yi amul ci terrain bi boo perte bal da ngay dem daw récupérer loolu bëgg naa ko kanoonu itam bëgg Kanté amul arrêt waaw marquage à la culotte joué et puis offensif da ngay dem songi camp adverse bi loolu laa laaj loolu laa leen wax ñoom ñu maa ne patron équipe bi ak ñoom Kalidou Koulibaly dem wax leen ko ma ne yéen ay patron yi góorgóorlu leen man ñëw naa léegi li sama méthode Pape Thiaw nee na itam fa waxtaan 1 an ak joueur yi ku nekk mu def ko entretien daanaka nee na man maa ñëw léegi ngeen man may entraîneur bu bees daanaka intérimaire dëkkani ko waaye nag temps bi ma nekk fii yëpp lu ma bëgg nii laa bëgg ñu jouer góorgóorlu ci terrain bi loolu laa bëgg nii la ñuy jouer schéma bi laa indi Kalidou Koulibaly jël nag parole ci journal L'As ne bu dee yàlla tax ñu wax man kontaan naa ci match lu ñu wone ci match bi daanaka loolu lañ doon entraîné ci préparation yi bés bi le jour sama naataango bi di journal bés bi le journée gàcce ngaalama l'après Cissé a bien démarré dafa mel ni daal après Cissé gannaaw bi ñu changé kon Cissé dafa mel ni ñu ngi ci raay yi yëf yi commencé na sama naataango ne kii di Pape Thiaw nekk na entraîneur boo xamante ni bëgg na jeu bu offensif waaye nag nee na am na loo xamante ni dañ ko war a corriger yenn déchets yi naka noonu itam il fallait marquer ay but ngir pour ñu génn ci traumatisme boo xamante ni bu équipe nationale Sénégal jëlee ci Côte d'Ivoire gannaaw bi mu fa lajjee ci Coupe d'Afrique te jot nañ ko def Gana Gueye nag moom itam wax na nee na c'était important de renouer avec le succès ndaxte gëjoon nañ gagné te loolu dafay yokk moral ki di Moussa Niakhaté moom itam wax ni une belle performance jot nañ kon liggéey bu baax a baax loolee ñu ngi xaarandi kon match retour bi su ko defee ñu mën a jouer foofu le journal Le Quotidien ne Nicolas Jackson dugal na bi contre premier bi mu marqué ci équipe nationale Nicolas Jackson fu mel ni daanaka retrouvé na ses sensations ñu xaarandi kon Sénégal dem fële ci Malawi jouer foofu le sama naataango du Le Quotidien ne bu fa gagné kon dina permettre jëlaat yëf yi am mais ci groupe L boobule ñu wax ci politique ak kii di Macky Sall xam ngeen ni newoon nañ dina ñëw campagne ndaxte moom mooy tête de liste ak wàllu Sénégal sama naataango bi di Jeune Afrique wax na nee na kii di Macky Sall ñi ko doon xaar nañ xam ni du ñëw te comme jàpp nañ ni bu ñëwee dañ koy yóbbu ci prison ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye daanaka mun nañ def li nu mel sama naataango bi di Jeune Afrique ne looloo tax kon jàpp na ni jarul mu ñëw indi problème ci wàllu wule sama naataango bi di journal Enquête ne fu mu toll ni kay équation bi mooy naka lay defee kon campagne électorale à distance nekk Maroc def campagne électorale à partir de foofule pour Lessel TV di ñëw bés bi le jour jox parole kii di docteur Yoro Ya nekkoon ministre ci Macky Sall kooku nag ne ku nekk xam na daanaka kan moo ragal Sall ragalul gannaaw bi ñu ne Macky Sall mooy tête de liste Takku Wallu daanaka ñoom Diomaye ak Sonko ñu ngi doon tremblé ragal moom kii di Macky Sall del ci Sénégal indi leen jafe-jafe looloo takkoon Yoro Ya ne Macky Sall bu ñëwul yëfu ragal non
dafa bëgg rek gêner autorités yi fi nekk gannaaw bi mu jeexalee ci bopp nguur gi kon dafa bëgg respecter tradition boobu loolu mooy code d'honneur boo xamante ni ba léegi ni daf koy respecter journal bi nag ne nu mu mënta mel Macky Sall kon du battre campagne Sénégal dina télécommander à partir du Maroc en attendant nag Ousmane Sonko moom mi ngi continuer di dérouler démb wax na ci économie bi premier ministre nee na il faudra compter sur ses propres moyens toll ni Sénégal nekk ñi ci situation bu métti waaye nag Sénégal dafa war a compter ci Sénégalais yi loolu la jàpp financement international du développer réew loolu la jàpp mu delluwaat nag ci dégradation signature Sénégal ci wàllu wuleem journal Les Échos jokk parole mu ne suñu note bi jot nañ ko dégradé waaye lan mooy problème bi man lu ma jàppoon sax xëy na lii day gën a yokk nu mu mënta mel man lu ma jàppoon wax dëgg rek na l'essentiel même conséquence yi booy métti na metti rek garaaw l'info ne toll ni Sonko nee na daanaka wone na modèle à suivre modèle am nag journal Le Soleil ne valoriser Sénégal topp modèle japonais bi mu joxe un exemple le journal Le Quotidien ne mi ngi valoriser modèle boobule waaye nag am na loo xamante ni itam nguur gi mi ngi koy def continuer di recruter ay nit recruter daanaka personnel politique manatango ne démb rek président de la République Bassirou Diomaye Faye jot na kon nommé ay conseillers yu bëri dañuy nekk chargé de mission ci présidence de la République manatango ne lu mu seetlu mooy ñoom ñëpp daanaka conseil yooyu yëpp ay xale yu nekk ci parti Pastef ñoom lañ promouvoir boo bokkee ci système bi wala boo bokkee ci projet bi bokk nga boo bokkul xamuñ ci yow dara jërë ngeen jëf. jaay café yomb na waaye jaay café gu neex moo jafe café gu neex gi ñëpp di wër fi ci réewum Sénégal di café Amar Darmanko café gi neex na set na sell na ndax ci anam bu jaar yoon bi ñu ko liggéeyee boo leen amee ay xew-xew lu ci mel ni màggal wala gàmm ba ci seeni kër taamul café Amar Darmanko ndax moo lay jox guu bi nga soxla ci café teg ci dalay yokku cawate ndax dañu ko def ci anam bu mucc ci ay te li ci gën a neex mooy tàngalal sa ndox ba mu tàng ne ko ca pëy def ci suukar am nga café gu neex café Amar Darmanko moo mel noonu fépp la mëne ngeen ko fekk Kër Massar Jaxaay 2 rond-point marché mardi bu ngeen demee da ngeen fa fekk gérante bu am jom ba pare service lool di Ndey Fatou Ama dina leen teral leen jaay leen café gu mucc si ayib bu ngeen mësta gis wala ngeen war a gaaw ci numéro yi ngir ngeen def seen ay commande ci ni mu gën a gaawee 77 369 94 37 wala 78 552 30 20 café Amar Darmanko moo ma doy ci café ndax li ma soxla moo ma koy jox